muy bisub 4 avril ndax dañoo wax ne ci lañu moomoon suñu bopp muy li ñuy wax indépendance waaye ñun xam nañu ne li ñuy tuddee indépendance muy moom sa bopp xam nañu ne wuute na ak li ñu di gis ci réew mi ndax ñu baree bari da ngay dégg ñuy wax moom sa bopp mooy tekki dundee saw ñaq di làkk saw làkk sa biirum réew nga doyloo la fa nekk nga xam ne méppum réew moo xam ne da ngay maslaa ak moom rek ci maslaa lay tegee pour intérêt général waaye maslaa woo ak moom ngir intérêt boo xam ne autosuffisance moo ko waral nga xam ne ñàkk autosuffisance moo ko waral sëriñ bi nee woon bu ñu ñëwee nañu njëkkee ci loolu ci bis bi nga xam ne moom la ñuy tuddee 4 avril nga xam ne moom la ñuy wax ne ci la ñu amoon indépendance ñu njëkk cee def ab leeral ndax xam nañu ne 4 avril nekkut bis bi nga xam ne ci la ñu am suñu indépendance ñoo ngi ko amoon ci le 20 août 1960 waaye li ko indi ci 4 avril bi dañoo wax ne négociation yi ci la tàmbale woon bi nga xam ne général de Gaulle nekk na président France ba réewu Afrique yi mu tànnaloo leen ngir ñu am indépendance wala ñu bañ a am indépendance réew yu bari daal di signé oui ngir bëgg indépendance yeneen réew yi ci des daal di signé non ngir wane ne amuñu indépendance am na ñu wax ne sax mennum Guinée Conakry ñoo signé non ngir bañ a am indépendance ngir xam booba ñàkk gi nga xam ne moo nekk ci Afrique ak moom sa bopp coono bi mu lay jural ak ñàkk xam gi ñu ñàkk xam ne bu fi tubaab bi jógee danañu mën a demal seen bopp président di am ci seen biir ñuy mën a doxal lépp seen bopp waaye ñun ñu am ci particularité bu mag ndax Cheikh Moustapha Lo moom sëñ Dame Abdourahmane Lo day faral di wax ne boo gisee ñu ne 4 avril mooy bis bi ñu moom suñu bopp te ñuy wax ne keroog ku tedd ki bi nga xamee ne borom Ndar woolu na leen sëriñ ñu def leen ay numéro dañoo wax ne borom Touba ci boppam moo nekkoon numéro 4 ñu ñëwaat 4e jour ñu def ko bis bi Sénégal moom seen bopp ñu bari daal di ciy def li arab di wax at-tafaa'ul maanaam gànga bu rafet daal di wax ne kon ndekete ci la ñu moom suñu bopp waaye am na cërub Sëñ Tuubaa ci bis bii comme mën nañoo wax ne loolu rek moo indi borom Daaru Salaam